أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokk yi kon nu ñëw ci jataayub ñetteel bi ci xadiisi ramadaan yi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu dajalee ñeent fukki xadiis yi te tudde ko nafaa'isu durar dañuy faral nag di jëlal benn fan waaye nag li ci ëpp daanu jël ñaari xadiis bu xadiis ba gudd lool kon noo ngi toll ci alxadiis arrabia mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam kullu shay'in mépp mbir yatakallamu boobu day wax bihi ci moom ibnu aadam doomi aadama fa innahu naka loolu maktubun lu ñuy bind la alayhi ci moom fa ida axtaa ndem juum na alxatiata njuumte la summa ahaba topp mu bëgg an yatuuba ci mu tuub ilallahi jëm ci yàlla azza wa jal fal yati na dikkal buqaatan pakk murtafiatan bu yëkkatiku fal yam dut na tàllal yadayhi yaari loxoom ilallahi jëme ko ci yàlla suma yaqul topp mu wax ne allahumma yow buur bi inni naka man atuubu maa ngi tuub ilayka jëm ci yow min haa ci bàkkaar bi laa arjaxu duma dellu ilayha jëm ci moom abadan mukk fa innahu naka moom yàlla yaxfiru dana jéggal la ñal ko maalam yarji li fekk delluwut fi amalihi ci jëfam ja dalika joojee xadis bi mooy xadisu ñeenteel xadis bu am solo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne doomu aadama lu muy wax rek na ko seet bu baax balaa wax ndax lu mu wax rek am na malaayika yu ko yàlla booleel yoo xam ne danañ ko bind su waxee njuumte loo xam ne wax ju aay la bàkkaar la su bëggee tuub dellu ci yàlla bëgg yàlla jéggal ko loolee mu wax na dem ci barab bu wéet su ma nee tunde doon barab bu yëkkati ko moo ci gën mu tàllal ay loxoom daan ne sama boroom lii ma wax de te waruma ko wax te muy bàkkaar maa ngi koy tuub di la ko jéggalu te it maa ngi doggu ne duma ci delluwaat mukk nee na loolu ku ko def yàlla dana ko jéggal loolu mu wax bàkkaar boobu dana ko jéggal li fekk delluwaatu ci defaat ko weneen yoon loolu nag am na yeneen xadiis yoo xam ne yonent bi leeral na ci ne su delluwaatoon defaat ko it bu tuubaatee jégglu ànd ci ak sart yi mu wax yàlla jéggalaat ko bul nangu daal seytaane def sam xel ne la bàkkaar sàngam de xam naa ne jërut ma koy tuub ndax gañe na ma ba noppi su ma ko tuubee it dama ciy delluwaat dangay def kay bis bi ak doonte sax ay yoon danga ko ci def bul naagu ci yërmande yàlla tuubal rek te ànd ci ak sart ya bu yàggee suñ borom daf lay dimbali ba defal la tawféexal nga bàyyi bàkkaar boobee kon kenn ku ne su waxee lu mu wut te wax loo xam ne bàkkaar la na def ñi ko yonte bi digal mooy mu dem ci barab bu wéet te tunde yëkkati ay loxoom rek ne suñ boroom lii ma wax muy bàkkaar maa ngi koy tuub te yéene ne duma ci delluwaat mukk ne ku ko def rek nag yàlla dana ko jéggal nu jàll ci kon alxadis alxaamis ñaar yëpp lañuy jël tey mooy xadisu juróomeel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam iqra'u jàng leen alquran wa amalu te ngeen jëfe bi ci moom wala tajfu te bu leen béccingal loolu baatu wolof la mooy bu leen sori xan walis ko wala taxlu te bu leen ëppal fii ci moom wala taakulu te bu leen lekke alali àdduna bi ci alquran wala tastaksiru te bu leen sàkkoo bari la àdduna bi ci alquran hadis bu am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne alquran de leen ko jàng te di ko jëfe mooy di xam li ci yàlla digle di ko jëfe di xam la mu ci tere nga di ko wattandiku loolu mooy solo sa alquran du doon loo xam danga koy jàng saw làmmiñ noonu rek dem dangay xam kay li ci yàlla digle nga di ko jëfe xam la muy tere ci biir nga di ko wattandiku bokk na ci jëfe alquran nag mooy soo rombee laaya boo xam ne
suñ boroom day tagg ñuy jëf-jëf ju mel noona mel na ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna loolu bari na ci alxuraan ñoo xam ne daan nit sàngam de la ñuy def de yàlla bëgg na ko wala tagg leen ci jëf joojee yow nga jéem a melo woowee yàlla tagge leen ca su ko defee da ngay dugg ca biir ñooña soo rompee nag laaye boo xam ne suñ boroom day ŋàññi ña koy def loolu it bari na ci alxuraan lool ñuy def jëf sàngam suñ boroom tudd ne ñii daal li ñuy def moom lu yées a yées la nga daal di xam bi melo yooyee daal koy wattandiku bu baax a baax a baax ba doo bokk ca ñooña nit nag man nay jàng alxuraan ba noppi di muulu boppam di rëbb boppam mooy su fekkee daa toll ci laaye boo xam ne suñ borom day rëbb ña koy def ci misaal mu toll ci laaye suñ borom di rëbb ñi baril di fen wala di jëw wala leneen te fekk moom day def jëf joojee day mel ne mi ngi rëbb boppam moo tax ñuy wax ne baraana ko jàng alxuraan te fekk alxuraan mi ngi koy rëbb xadis bi daa jàll kon wala tajfu anhu mooy bu leen sori alxuraan wan ko ginnaaw fàtte ko bañ koo jàng teg ci wala taxlu fii mooy bu leen ci ëppal fi mu leen yamloo rek yam leen fa alxuluwu fii nag ñiy firi xadis yi dañ ciy faral di wuute ak di ko indil ay déggin yu bokkut ñaa ñu bokk na ci nag maanaam di ko baril goo xam ne day mujj ba yenn farata yi sax doo ko def waaw maanaam daal daga cay digg doomu rek bu dee ci njàngin wax di ko yonante bi jàngi woon ak saxaaba yi nga yam fa bañ caa yokk loo xam ne ñoom jàngiwuñ ko woon noona bu dee ci lim bi tamit bul ca def lim bu baree bari moom daal mën ngaa jàng lu bari kem sa kàttan waaye nag bum la tee def farata yi mënta ñàkk kon wala taxlu fii bu leen ci ëppal daal ci teg wala taakulu bi mooy alxuraan bu ngeen ci lekk alali àdduna maanaam bu leen ko def marchandise moyen boo xam ne alal rek ngeen cay wut at takassub bil quran maanaam jël alxuraan rek def ko loo xam ne moom wutukaayu alal rek lay doon foo taxaw rek jàng ngir wute ko alal nga xam ne loolu moo ci sa jubluwaay loolu te na ngeen koy moytu bu baax loolu daa bokkut ak di jàngale ñu lay fay loolu bokkuñu jàngale alxuraan ci boppam rek la boroom xam-xam di def ñetti xaaj bu njëkk ba mooy koo xam ne day jàngale ngir yàlla moom kenn fayu ko ku ko doon jox alal ci njàngale ma sax du ko jël boobu nag dañuy wax moo ci gën a màgg moom ci koo xam ne mën na ko ndax yonente yi noonu lañ ko loolu moo doon seen doxin jàng nañ ci alxuraan wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin loolu kon moo ci njëkk mooy di jàngale ngir yàlla noonu rek bi ci digg bi nag mooy di jàngale ñu lay fay loolu mu ëpp nag moom it ñu bari ci borom xam-xam yi dagana nañ ko maanaam la gën a wér te sax daal mooy loolu lu dagan la mooy jàngale alxuraan ñu lay fay ba ca mujj na ñetteel bi mooy koo xam ne moom du wax ne nañ ma fay nangam day jàngale noonu waaye ku ñëw jox ko rek mu jël ku ñëw jox ko ci dara ci njàngale ma mu jël loolu it dagan na bu baax a baax dañu wax ne sax bu mujj boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def moom moo daa gindi nit ñi di leen jàngal waaye teewut du laaj kenn dara waaye daa nañ ko jox ay hadiya mu koy jël ngir yàlla loolu nag ku settantal rek daal di xam ne xaw naa wuuteeg li yonent bi diñu tere fii mooy jël alxuraan def ko métier ak moyen boo xam ne alal rek nga ci bëgg moom rek moo ci sa jubluwaay da caa teg wala tastaksiru bi mooy daanaka soriwut ak wala taakulu bi mooy barile àdduna ci alxuraan yu mel ne siiw ak darajaak wala ndamonteeg yooyu mooy alxuraan daal bu leen ko def jumtukaay boo xam ne da ngeen cay barile àdduna rek moom mbirum àllaaxira lu ngeen cay def da ngeen koy sellal def ko te yàlla rek tax